sama gars yi daal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon a woon nan ngeen def ba utiliser Google Maps sans utiliser connexion internet. Voilà, parce que tey il faut ngeen xam ko mooy Google Maps day ngay utiliser connexion normalement pour nga utiliser léegi bii nañ koy def sans connexion. nekk pour nga def ko dañuy ubbi Google Maps voilà fekkee amoo leen ko mën ngeen ko dem télécharger. léegi da ngeen def ci icône bi ngeen di bës mooy icône bi léegi après ngeen dem plan hors connexion ngeen bës ko voilà léegi fii soo ñëwee gis nga da ngay gis sélectionner votre propre plan léegi foofu ngay bës voilà léegi fii da ngay ñëw nga sélectionner par exemple man maa ngi Sénégal léegi da ngay sélectionner par exemple carte fi nga xam ne foofu moo la intéressé rek par exemple ñu bës télécharger ñun fii moo ñu intéressé ñu bës télécharger mais fekkee tamit da ngeen a bëgg a ajouter waat beneen plan da ngeen def sélectionner tamit léegi da ngeen di ñëwaat gis nga ma sélectionner partie bi léegi ma def télécharger léegi ma bësaat ci sélectionner ma parce que carte Sénégal bi yëpp laa bëgg a télécharger benn yoon voilà après ma def enfin ma jël partie bi nga xam ne voilà léegi gis nga ñaata plan la télécharge mais nag li télécharge naa ko ci sama beneen compte bi voilà donc je vais xaar ma annuler yi léegi ñu dem pour dama la doon woon rek juste fii nan ngeen def ba def téléchargement yi voilà léegi xaar ma supprimer ko fii léegi xaar ma changer adresse mail voilà léegi bii nii gis nga xaar ma woon leen télécharger naa plan yëpp gis nga plan yëpp mi ngi nii voilà léegi dañuy utiliser directement kon xaaral léegi ma désactiver connexion bi léegi instant awma connexion xaaral ma fay ko ubbiwaat kii bi application gis nga awma kii bi mais su ma defee localisation gis nga dafa may localiser fi mu nekk léegi par exemple mën naa def recherche à Dakar par exemple voilà automatiquement dafa may suggérer sax moo bi quoi léegi après mën naa bës si internet démarrer gis nga sans connexion internet daf may wax ne ñaata minutes lay durer pour arriver à Dakar voilà léegi gis nga daf may wax ne dans une heure de temps danaa yegg si gis nga taaluma connexion bi gis nga voilà waa kay jàngeen jëf sama gars yi ñaa ngi fekkee vidéo bi neex na la ngeen abonné te partage sama gars yi jàngeen jëf